رب الواجب في حلمنا الحمد لله الحمد لله رب الواجب في حلمنا الحمد لله الحمد لله رب الواجب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه bokki fondation Mame Alhaji Rawhan Ngom radiyallahu taala anhu seen bokkum taalibe seen xarit seen soppe Abdul Xaadir Ngom sëriñ daara moo leen nuyu fii ci daara Mame Alhaji Rawhan Ngom ñu gën a xam daara ji ci Nuurul Huda fa tabarakallahu ndokkeel ñëpp ñaanal ñëpp sàkku ci ñëpp ñaan jéggalu ñëpp di jéggal ñëpp macha allah ñaan borom bi yàlla ñu yàlla boole jéggal fas yéenee del si ci suñu bindu risaala ni ñu koy defee àjjuma bu jot ci waxtu wi tey ji mu tombeek àjjuma di fukki fan ak juróom benn muy le 16 août atum 2024 macha allah ñaan suñu borom suñu farata ji ñu jëm yàlla na ko yàlla mottali ak bépp farata boo xamante ni fas nañ ko yéen defewaat gannaaw gi incha allah di jaajëfal ñëpp nag moo xam ñuy déglu ci fondation ba wala ñi nga xamante ni ñu ngi koy déglu ci neneen ni ñu fexe ba jot audio bi ñu koy tasaare it ñu ngi leen di ñaanal suñu borom tuyaaba juñ ci am yàlla nañ ci yàlla boole fa tabarakallahu fu mel ni mbay waa seen TV yële ci seen bële tubb Senevision TV Al Kabir soxna Awa Kabir moom tamit macha allah ak it fa tabarakallahu Mame Alhaji Rawhan Jéey ca France ak it rajo ba ca Ngaay te suñu sang ba nekk fa Xaaji Maguette Meeru Ngaay ñoom ñëpp nga xam ne daa ñuy def yitte lool pour jullit yi di mën a jot ci fiq bi nga xamante ni ñoo ngi koy jàngale ñu ngi nuyu ñëpp nag di ziar ñëpp bàyyiwuñu kenn fa tabarakallahu xam ngeen ni ñoo ngi ci lu am solo muy njàpp niñ leen ko waxee woon xam ngeen ni njàpp yàlla dafa dogal mu bokk ci farata yi nga xamante ni suñu borom moo ko santaane ab jullit fa tabarakallahu mu war koo def ba mu yaxal ko ci alquranul karim nga xamante ni foofa mooy cosaan la buñ la ko laajoon yaa ayuha alladina amanu ida xumtumu ila salaati faghsilu wujuhakum ila axirihi kon njàpp ngook ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax mag ñi dañ ko daan sonne maa ngi koy wax keroog rek xam ngeen ni keroog wax naa ni léegi bu ngeen gisee xale yi mënatuñu jàppukaay amatul bu njëkk mag ñi dañ daan toog ci digg ëtt bi toog ci jàppukaay bi indi satala gi ni la sottil ma ngay sotti ñi jàpp ngay xool mag ñëpp bu njëkk bu ñu daan jàpp dañ leen daan sottil te dañ daan woo seenub sët wala seen doom mu ñëw di leen sottil wala kenn ci njaboot gi ndeysaan bu ko defee macha allahu da ngay daal di gis ni rek yow da ngay daal di teel a mën a jàpp macha allahu waaye léegi nag xam ngeen ni toilette yi yàq na yëpp ba tabarakallahu léegi moom mu ngi noonu alhamdulillah waaye daal door nañ ci sonn di ko jàngal njaboot gi fexe ba ñu man ko ndax dafa bokk ci farita yi nga xamante ni suñu borom moo ko tekki suñu kaw xam ngeen ni ñoo ngi nekk ci suñu risaala yàlla dogal na ñu ngi ci page 47 macha allah tey jii mu war ci nekk suñu ñaar fukkeelu jotaay ak ñeent macha allah xam ngeen ni keroog waxoon na sunna yi ba wax ni ñi dafa jiital sunna ba pare soog indi farata yi waxoon na keroog ni boo jëlee ndox mi salaxndiku man nga def benn ci sa loxo saraxndiku ci ñetti yoon man nga tànk benn tànkit ngëpp ko ci sa loxo def ko ci sa loxo mu galaxndiku ci ñetti yoon waaye nag nga def benn bu ci nekk ak tànkam moo gën saraxndiku bi it noonu mën nga jël ndox mi téye ko ci sa loxo daal ni fiix ñandu fiix bu njëkk mag ñi daan ngeen gis ñu koy def noonu daal di ñandu muy ñetti yoon waxoon nañ leen it njariñ li nga xamante ni moo nekk ci saraxndiku keroog macha allah bu ko defee kon léegi nag su ma yàqudu ca page 48 topp mu jël alma ndox ma insha bi yadihi jamian fa insha bi yadihi al-yumna fa yaj'alahu mu def ko fii yadihi ci loxoom jamian mboolem su ma yanqul topp mu toxal ko nag ilal wasi jëm ca kanam ga léegi galaxndiku na saraxndiku na yaa ngi soog a tàmbali njàpp nag nga bàyyi xel loolu raxas bi nga doon raxas say loxo kooko raxas boobu raxasu sunna la léegi nag boo ñëwee commencé galaxndiku tàmbale nga jàpp da ngay jiital sunna ji ndax raxas loxo ñetti yooyu sunna la woon galaxndiku ba sunna la woon saraxndiku ba sunna la woon yaa ngi doog a am benn farata nag muy sëlmu
boo kuy sëlmu nga def ko ilaa wajhihi ci kanam nga fa yaxrux mu bëbbal alayhi ci moom xaasilan nag muy aj raxas yadayhi ñaari loxoom min ala jabatihi de boo dee sëlmu ci njàpp ndox mi ci sa jë nga koy def seetal rek boo sottee ci jëbi boo ngëbee ndox mi sotti ci jëbi xam nga day wal jëm suuf nga ànd ak moom nag di bomb waaw da ngay jël ndox mi sotti ci sa jë ci kaw wàllu jëbi mais boo tàmbalee ci kaw day am futul tooy mais boo jëlee ndox mi sotti ko ci wàllu jëbi ndox mi wàcc jëm suuf bu boobaa macha allah dafay daal di yomb moo tax min Ablaye Jaxate waxadduhu day tollukaay ba nag fan lañuy tàmbalee mooy manabitu sha'r ras moo xam da ngaa leel waaye fi nga xamante ni fi la ñu baaxoo karaw di fa sax karaw bopp am na ñoo xamante ne dañuy leel comme man bu boobaa da ngay fexe ba yow nga aj sa loxo ba mu tàmbalee fa leel ba tàmbalee nga jëm suuf noonu lañ koy raxas waaye bul jàpp ni rek kanam mooy li ci wetu bët yi nga bàyyi diggante jëba noonu mu déedéet bu ko defee min manabati sha'r rasihi moom ngay def ila atrafi diqan ba ci suufu yaxu sikkim bi boo ñëwee ba ci suufu sikkim bi foofu la kanam yam kanam ma ngi tàmbalee ci saxawaayu karaw guddaayu kanam ma ngi tàmbalee ci saxawaayu karaw ba agsi ci suufu sikkim foofu nag danga koy bàyyi xel bu baax bu ko defee wa dawru wa ci kulluhu wërngalu kanam gi tamit bu ko defee min haddi azmay lixiyati ma nga tàmbalee ci daytalukaayu ñaari yaxu sikkim yi ila sudghayhi ba egsi ci yetu ngaam yi nga bàyyi loolu xelit nag fa tabarakallahu yaatuwaayu kanam boo xoolee ci sa nopp yi jëm foofu ci keru nopp gi noonu moom ngay dem ba ci beneen keru nopp bi loolu mooy yaatuwaayu kanam jëloon nga guddaay bi waaye yaatuwaay bi def ko noonu waye mu rombal yeddu loxoom ala ma xaara ci la nga xamante ne dafa xóot la xóot min zairi ajfaanihi ca la feeñ ca ñaari mbari bët ya boo gaawantoo lool ci sa sëlmu rek fekk yaa ngi gëmm wala say bët xaw a xóot mel ni man bu boobaa boo dee rombal ndox mi rek am na nu muy demee dina am fudul tooy mais dañuy bëgg boo agsee foofu nga jël sa baaraam boo sottee ndox ba pare sa diggante xóot-xóotu bët yi nga mel ni dangaa jël tabarakallahu sa loxo mel ni ku koy tuuf noonu daal koy raxasaale xóot-xóotu bët yi bul bàyyi foofu moom ala ma gaar min ajfaani wa asaariiri jabhati am na nit ñoo xamante ni seen jë dafay am lu mel ni ay trait yi ci nekk yooyu boo ci accès bomb ci sa loxo ndax ndox mi dugg ci diggante bi ndax bul fàtte ni boo dee sëlmu comme sëlmu farata la bu sa bët yooyu raxasoo ko ba mu yegg ci biir rëdd jee yooyu raxasuloo ko mu am fu tooyul rek boobaa njàpp mi moom dootul baax ak lan wama taxtamaari nii ak la nekk suufu sukk bakken ba waaw xam nga yenn saa yi man ngay jàpp xawal mel ni ku yëkkati sa tuñ far tuñ mi tafu ci bakken bi ngay jàppee ba pare nga wàccee sa tuñ te fekk na booba yaa ngi doon sëlmu ndax dafa am ñuy def noonu bi ngay sëlmu léegi kon diggante tuñ mi ak bakken bi tooyul te bu tooyul aussi njàpp mi du baax moo tax dañu bëgg boo egsee ba foofu nga wàccee sa tuñ sa suufu bakken boobu aussi nga bomb ko bu baax mooy min zairi an fii ca la feeñ ca bakken ba yaxsulu mu raxas nag wajhuhu noonu lay def kanam nga kadalika ni ki nii mu raxas ko salaasan ñetti yoon nga ko def ñetti yoon ba xelam daal ni fépp tooy na moo tax sax mu ni yanqulu mu daal toxal nag alma ndox ma ilay jëm ci moom wa yuharrik mu yëngal lixyatahu sikkim moom góor lay waxal ndegam yàlla dogal na nga am sikkim bu sëq boo ci yegsee rombal ci sa loxo mooy yëngal bi waaw da ngay rombal sa loxo rek mais ci ngir imam Malik kenn du xalli sikkim mooy jël ndox di ko dugal ci biir parce que l'islam dafa civilisé xam nga tey boo amee sa sikkim bu sëq ba pare nga jël ndox sotti ci boo paree dafay toq te bu toqee bu laalee sa yére yi day tooyal sa yére te l'islam bëggul loolu moo tax bu fekkente ni sa sikkim dafa sëq boo ci accès da ngay daal di laal sikkim bi rek yëngal sikkim bi rek bu ko defee daal di bàyyi noonu daal di continuer fii xasli wa ci bu dee raxas kanam bi ka fay ci ak ñaari tenqab la koy yëngale li yadxulaha ngir mu dugg tabaraka alma ndox ma li dafa charib mu daal di mel ni ku puus karaw gi noonu rek bu ko defee ndox mi bañ a dugg bu baax li maa yulaaqi yi ngir li muy dajanteeg minal maa i ci ndox walay sa nekkul ali ci koo mangoog taxliil waa ak xalilam de fil wudu ci njàpp romb ko rek raayal rek bàyyi waaye nag bul ndox mi jël ndox mi dugal ci biir waa fii xawli Malik imam Malik nee na loolu jaru ko waye jiri mu dawal ali ci mu yaddoo loxoom ila axiri haaba ca mujj ga su ma yaxsulu topp mu raxas nag yaddakul yom naa loxo ndeyjoor ba gannaaw ba nga jógee ci kanam ci loxo ndeyjoor nga jëm ñaata yoon la koy daal di raxas mu raxas ko salaasan ñetti yoon awis na tey ni wala ñaar xam nga
nga bàyyi xel ni raxas tey boo doon raxas loxo te loxo bi matul mu am fu tooyul nga raxasaat am fu tooyul ba léegi amaguloo benn raxas kañ ngay am benn raxas boo raxasee loxo bi ba loxo bi mat sëkk bu boobaa ci ngay doog a am benn raxas mu ngi mel ni sëlmu tey boo sëlmu woon bàyyi fu tooyul ba léegi benn sëlmu nga am waaye heure boo sëlmu woon nag wala nga raxas loxo bi mu wóor leen léegi fépp mat na bu boobaa na nga xam ni léegi yàlla dogal na am nga benn raxas nga wëraat defaat noonu am nga ñaari raxas loolu aussi ñu bàyyi ci xel bu baax moo tax mu ni kon bu ko wóoree ni ñaari tooy na rek bu boobaa bu ko neex mu bàyyi yëf yi du mu bëbbal alayha ci kawam alma ndox ma bu ko defee wayu dégg nga waya arukoha mu bomb bi yadil yusra mu jël loxo càmmoonam bomb loxo bi waaw bu agsee ba ci loxo yi wayu xallilu mu xalil asaabi'a yadayhi ñaari baaraamu loxoom mu xalil ko mooy mu dugalante baaraam yi roofante baaraam yi baaduha bi baadin lenn ci lenn su ma yax sul topp mu raxas al yusra càmmoñ ba kasaaniki nii moom lañ la sante wayeb luxu mu daal di jotal fii maa ci ñoom ñaar bil xas li ci raxas ba fan ilal mirfaqayni ba ca ñaari conc ya foofa lay yem ci raxas bi ñu teg foofu suñu baaraam ba àjjuma ak jàmm incha allah ñaan yàlla fekke ko te tal ko ñu ngi ñaanal ñëpp nag ñi nga xamante ni yàlla dogal na ñu ngi ci waaju yoonu tuubaawu yàlla teg leen ci jàmm ak salaam yàlla seral yoon wi gujji la ñu fay wuti muy jaamu yàlla nañ ci yàlla boole defal yàlla nangu te dooli suturi رب الواجبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله رب الواجبين في حلمنا الحمد